histoire bi mbokk yi mi ngi jëm ci soxna yi nga xam ne dañuy toroxal seen yaayu jëkkër yi ak di leen mettital ba àgg sax ci di leen génnee seen kër doom yi nan ko àndandoo seetaan te yaatal ko. jugal laa wax doo ko fi nelawee goro boo xam ne lekk ak tëdd rek la bëgg a def liggéey cim laa ilaha illallah njuuma noo sant nag mu newele yow ku la fekk ngay seetaan télé sama saa bi lu mu lay wax sama saa bi duma ko defar ba mu set nga ci dugg ak sa puus-puus bii génnal ci bitti laa la wax génnal waa sànda yi lu dagg sa yaram bi nii lan moo la jot. dara jotuma waaw kay aram sama yaay lan moo ko jot ba yaramam bi yëpp dagg. bébé sa yaay daal ci suba ci saal bi la ma fekk lu mu ma waxul rek da koo fàtte lépp loo xalaat si lu ñaaw rek wax na ma ko bi may dóor nag ci la taraxiisa ci karo yi daanu xam naa moo dagg yaramam bi. dóor xanaa moom dafa dof waaye nag noppil loolu moom man la koy digaaleel. déedéet bul ko wax dara bul ko def dara tamit man kay li ma bëgg rek mooy nga génne ko kër ndax dóoreem bi mu xewal su ko bàyyiwul mën naa dem ba yàq sax ëmb bi ma ëmb. dëgg nag sama soxna si li mu wax dëgg la wóoratul benn yoon ma koy bàyyi ak sama ndey ci kër gi di xëy dama ëmb sama taaw sama ndey moom dina génn ci nu mu gën a gaawee. ay waay sama doom jigéen bu taxee ba fàtte juróom-ñeenti weer yama la ëmb def nga lu ñaaw sama doom def nga lu ñaaw bébé tay moom àjjana dëgg laay dund. mbaadu di. lii moom danga ko yeexe sa yaay ba mu waree génn kër gi moo yàgg. moo taxit génn na ci biti de léegi moom amatul dara lu ñuy déranger. sama yaay sax ñëw na fi démb ba jox naa ko néeg bi sa yaay dëkkoon danga guddee wàcc moo tax waxuma la ko. waa baax na nekkal fii rek di gan lu yaay gane si woo danga dëkk si lekkal ba suur fii sa kër la soo paree ma defal la néeg bi nga tëdd parce que mi ngi guddi. aw ma kudul sama yaay aw ma kudul sama yaay ëmb naa ma moom yaay mu metti lool ci moom yaay du gën bi la yaay yow laa di way yaay du gën bi la yaay yow laa di way yaa ma ëmb yaay juróom ñeenti weer yaay teg naa la mettit yaay sonal la tamit yaay jooy loola tamit yaay taxul nga merit yaay. dëgg nag sama gént gi yaay na ma àddina jaay na ma sama yaay xaw ma ci lu mu nekk sama soxna si nga xam ne moo tax ma génnee sama yaay ba cegu ndar kàmb gis ngeen ko depuis yaayam ñëw ci kër gi ba léegi talatuma sax mi ngi dab bànneexu yaayam fu mu toll man ma sàggan génnee sama yaay ci bitti xaw ma mi ngi lekk xaw ma mi ngi naan xaw ma mi ngi dund xaw ma deena dëgg nag def naa lu ëpp waaye dinaa wuriwaat sama yaay ba gis ko andi ko ci kër gi xam yàgg sa yaay yëpp li ma leen di xamal mooy bu ma leen sakkat ci kër gi. wetti lool ci moom yaay dugal fii la yaay yow laa di way yaay dugal fii la yaay yow laa di way yaa ma ëmb yaay juróom ñeenti weer yaay teg naa la yaay baal ma àq yaay dimbali ma rek baal ma. alhamdulillah maa ngi sant sa borom bu baax a baax bii mu ma nangulee ñaan yi ma ko doon ñaan wëlbati sama xel doom ji ba mu dellu si waat maa ngi sant yàlla bu baax a baax yaay
dara gënta metti nga ëmb sa doom juróom-ñeenti weer mu màgg tabax kër jigéen tax mu génne la ci bitti baal ma yaay baal ma baal ma. Sadio tawal jooy bàyyil jooy fi mu nekkee sant yàlla rek nga war a def. jéggaluna may xale yaa ma daan tete may dox di ngoy daanu di jooy. yow moom danga fiy géej moo tax xam naa yëgoo ko woon aram bàyyi naa ko bu yàgg amaat naa beneen soxna bu jullite bu am lislaam bu yërëm sama yaay am nañu sax ñaari bant. alhamdulillahi may santaat borom bi ma taqaleeg aram jox ma Aysa sant rek ka ma war Aysa ku am diine laa ko yar na bis ba mu sëy seeg léegi kenn déggagul coow ak xuloo sama kër saa ndey da koo def ni yaayam bis bu set dana taal cuuraay ca néegam bëggul saa ndey di xiif ak mar buur yàlla may nañu ay seex kee ma tudde ko yaay kee des ma tudde ko bàyyi nan bokk dund te wér maam gis na tey ay sëtam toog uuf njaboot gi na jàmm sax ci sun kër gi ñuy mooy toot lu andi naqar bul mas di tuutal sa yaay ngir soxna mbaate alal ndax mettitu ëmb baag tiisam ya kay dafa tar partagé leen ay ca partage wax ji daa war a tasar ba nit ñépp jot ci xam ne yaayanu jur